ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara baak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal diggante ki nga xamante ni mooy Modou Feugeula di rakku si Feugeula ak ki nga xamante ni mooy Mame Balla numéro 2 lii rek grand combat la combat bi rek grand combat la kon mbokk yi tey fii 25 décembre 2021 arbitre bi mu ngi waaj a siffler combat bi diggante Modou Feugeula ak Mame Balla Junior Mame Balla numéro 2 arbitre siffler na ñu ngi leewtoo ñaari mbëri bu ma moytuwul rek combat bu gaaw lay doon jàppante nañ ñaari mbëri la ilaha illallah jàppante nañ ñu ngi def bëre soose lii mooy bëre soose tël na ko kat appi am na arbitre bi nee nañu bëre arbitre bi nee nañu bëre arbitre bi nee nañu bëre Modou Feugeula mi ngi door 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 Modou Feugeula Modou Feugeula mi ngi door ki nga xam Mame Balla Junior mi ngi fayu li xew sànq daa mel ni jël la am na waaye arbitre bi nee na allez continuer le combat c'est le combat de lutte affaire góor la loolu la arbitre bi wax warul yomb diggante ki nga xamante ni mooy Feugeula nekk ci écurie Bosco Sow ak kooku di Mame Balla numéro 2 nekk écurie bu Pape Diop Feugeula door na Modou Feugeula Modou Feugeula combat bi daa mel ni léegi mu jeex de Modou Feugeula Mame Balla Junior Mame Balla numéro 2 daan na Modou Feugeula Mame Balla daan na Modou Feugeula Mame Balla numéro 2 daan na Modou Feugeula la ilaha illallah combat bu nar a yéeme lay doon la ilaha illallah quelle déception pour Modou Feugeula Modou Feugeula am na lu ko métti Modou Feugeula boo jekk woon combat bi waaye daa am lu ko métti mu ngi dem si arbitre ya Modou Feugeula mu ngi dem si arbitre yi Modou Feugeula dem na si arbitre yi Modou Feugeula waaw loolu la ñu wax ñoom mais stade bi ñu ci nekk ñëpp xam nañ dama kaa daan quoi mais yàlla may nañu daal yoon am na ñun dañ def lu ñu yoon may parce que bu defuloon kat bi man du ma bàyyeeku man dama bàyyeeku tala sama loxo ñëpp gis ni daanu na moo tax ma bàyyi. da nga jàpp dafa def kat bi. non dafa daanu dafa def kat bi bu leer te dënn bi dafa tax suuf comprendre nga c'est que arbitre yi ñooy woote non violence te loolu war na mën a ñàkk si làmb xam nga dama wax loolu parce que damay sangoo samay butéel amul lu ñu may waxul làmb ji 3 mois la après def sama xaalis comme du ma ñëw fii di sorxe sama combat damay jël sama temps teg ko ci yoon comprendre nga baax su ma ko tegee ci yoon lu ma yàlla may ma am loolu la ma yàlla may mais doo waaxuloo nit ki mu yàq combat am daan jël bu leer ba ngeen gis ko ngeen xeex ko ndax lan ndax li mu doon def ay butéel ak yooyu noonu. ban moment nga sentir ni dafa def kat appi. moment bi ma tawee soxla ma ko dóor tànk mu tëdd loolu yéen a ngay gis ci télé bi fële mu leer naññ kat appi ay stade bi yëpp jóg taxaw am nga la yoon may. am naa lu ma yoon may incha allah bu ma sama recours day génn bu loolu amul ñu xam ne làmb comme li ñuy woote nekku ci ok maa ngi jégalu nag. jërëjëf amul solo. ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara baak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal